بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بقي جناب يسنتي الله سبحانه وتعالى julli ci yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam comme ngeen ko degge ci suñu imam ci suñu amir ci qafila bi ñu waxe ko sax mo ci bëgg tambali benen wall bi ndax benn wall bi ñoo ñu tambali nañ ko moy docteur benen wall bi nak inshallah moy wallu ñi nga xamni ñom ñoy fatale ci yoonu yalla subhanahu wa ta'ala tay nak ñu am suñu benn bokk di al oustaz ibrahim sahoba mo nek kenn ci ñi nga xamni ci école yi nga xamni bolo mi nga xamni ñom ñoo rek set ci ci la jangé ba am la nga xamanteni mom moy ab baccalauréat yalla wërsegal ko mu dem madinatu rasul sallallahu alayhi wa sallam jang fa ba jël yibbi ci waat and ak ñun ci di jotari ak joxe loolu nga xamne mom la rot ci woon way ba nga wax na ak ñun ci benn mawdu nak bu am solo muy wacc yoon nga xamni saaraan nga xamni lenn ci ndaw ni wala lepp lu ëpp ci ndaw yi saaraan nañu ko wacc yoon wa nga xamni wala won mom lañ waroon a jaar ñen ñu sheytaane kaf leen li ëpp tey ci ndaw yi ba loolu dafa matale ci dëkk daax yeeg dëkk kaw yeeg dëkk yëpp lan moo ko waral lu waral loolu bu ñu ko bëggee fañ yan jumtuwaay yan yoon la ñuy jaar pour fañ ko loolu mooy mawdoo bi nga xam ni moom la suñu mbokk bi bëgg a waxtaan ak ñun te mu mooy inxiraaf alshabab asbaabu wa ilaajuhum kon ñu koy ñaanal yàlla subhanahu wa ta'ala ñu koy ñaanal yàlla subhanahu wa ta'ala mu jàppale ko dëgëral ko làmmiñam ba li nga xam ni moom la ñu bëgg a jox mu joxe ñu ko li nga xam ni la ko bëggee ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala ñun ñuy déglu yàlla may ñu ak dégg ak topp ak jëfe yàlla nañu ko yàlla wërsëgal te yàlla defal ñu si jotaay bi barkee kon dañuy wax bokk mais rek incha allah tafaddal mashkour بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم أما بعد mbokki ñu ngi leen di ziar di leen di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu yërsëgal ko tawfiq te defal leen ko yéen tamit ñuy dellu si waat suñu bisub ñaareel ci caravane bi nga xamante ne mooy caravane yërmande di ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xamante ne dafa làmmoo mbiru jeune yi jeune yi di waxamaane yi ak ñenn ci ñoom ñi nga xamante ne dañoo jéng ci yoonu tur bi
ndax lolu nek na phénomène bo xamné ñu koy sétlu ci société bi nek ben phénomène bo xamné dinañ gis ni ko xamné dina nek ci yoon mu jup jekki jekki bayyi yoon woon dem top benen yoon bo xamné du yoon mu jup té lu ci upp nak moy ndaw yi am na ñu bari yo xamné mo koy waral amma yi nga xamantene tamit moy kay safaral inshallah loolu lañ bëgg waxtane ci detaay bi mbokk yi teddi ñepp xam nañ ne ndaw mom moy doole société bi te yaakaar bu nit am yëpp ci société bi ci ndaw yi la koy gal seen loos parce que ñoom ñoo mëna soppi société bi ñoon am kàttan yàlla ñoom la may mbir gu yaram ñoom tamit sawar nañ mën na am tamit yenn xat-xat yi duggagul ci kon ndaw yu am sos lu am solo ci société bi kon ndaw yooyu dañ leen war a sàmm ba nga xamante ne du ñu bàyyi yoon lu jubb ak yoon woowu bu ko bàyyee dinañ sànq yeneen génération yi nga xamante ne mi ngi ñëw seen ginnaaw tamit boo moytuwul dinañ sànq te loolu day yàq lu muy yàq ci xeet wi day bari
Soufiane ibn Abdallah dafa laaj yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax ma ci islam loo xam ne du jar sax mbir ut leneen wala du jar sax may laaj keneen leneen mu ne ko qul aamantu billahi thumma istaqim waxal gëm naa yàlla gëm yàlla nag dafa am lu mu làmboo da ngay gëm yàlla gëm yeneen ci bi gëm malaaka yi gëm téere yi gëm dogal bu baax ak bu bon nekk julit qul aamantu billahi gannaaw ba nga gëmee yàlla nag thumma istaqim na nga topp yoon wu jub wax nañ la yoon wu jub mooy yoon bi nga xamante ne sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi la nekkoon sahaaba yi nekk ci ak ñeneen ak ñeneen ak képp ku nekk ci yoon woowu kon loolu mooy yoon wu jub kon sahaaba boobu bu ñëwee laaj yonente bi ne ko wax ma loo xam ne ci islam rek du ma soxla sax leneen di laaj keneen mu ne ko waxam gëm naa yàlla topp nag li ci topp mu ne topp nga ne nga topp yoon wu jub kon yoon wu jub lu am solo la kon pour ñu wax ci inhiraam tegg yoon yi foofu nga xam yoon wu jub yi yoon wu jub yi nag mooy loolu gëm yàlla subhanahu wa taala topp yoon yi nga xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tracé loon na ko sahaaba yi ak ñeneen ñi topp ci ñoom ba mu càllale ñu topp ba ñun ñu kon mbokk yi kon loolu mooy istiqama topp yoon wu jub mbokk yi ñu dégloo mbokk yi ñu dégloo ñu taxaw nañ jékki ma ne ñu taxaw nañ jékki mbokk yi soxna yi soxna yi jékki leen jékki leen kon mbokk yi bu ñu buggee wax ci jéng jéng borom xam-xam yi ni ñu ko firee mooy bàyyi yoon wi nga xamante ne yoon wu jub la topp ay yoonu seytaane bàyyi yoon wi nga xamante ne yoon wu jub la kon lan ngay déggee foofu ne yoon wu jub benn yoon la benn yoon moo jub nga bàyyi ko fa nag topp ay yoon yi nga xamante ne yoonu seytaane la loolu mooy dëgg-dëgg inhiraaf bàyyi yoon bi nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala moom la gërëm topp ay yoon yi nga xamante ne seytaane ci nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ay sahaaba comme ñoo mu ñëw ci hadith abdallah ibn mas'ud mu daal di rëdd benn rëdd bu jub mu ne sahaaba yi haada sabilullahi lii mooy yoonu yàlla rëdd rëdd bu jub bu dugg mais lii mooy yoonu yàlla topp mu rëddaat ci côté bi nag ay rëdd yu ndaw yooyu lañ ñaan ñani ay rëdd yu ndaw ay rëdd yu ndaw ay rëdd yu ndaw ci côté ndejoor bi ak ci côté càmmoñ bi mu ne nag yii ñooy yoon yi yii ñooy yoon yi kon dafa rëdd comme ni mu ñëwee ci hadith abdallah ibn mas'ud rëdd ab rëdd wu gudd bu rëy ne lii mooy yoonu yàlla rëdd ci ndejoor ba rëdd ci càmmoñ ba ay yoon yi ndaw de yii nag ñooy yoon yi yoon yooyu nag ci kanamu yoon bu nekk ab seytaane wax di woote yoon yooyu ñalib yooyu ci bopp yoon bu nekk ab seytaane bi fa taxaw di woote kon yoon yooyu bu ko topp yow booy topp da ngay topp siraatal mustaqim
yaronbi sallallahu alayhi wasallam dafa defé lolou dafa jang ayat wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu ni moy sama yoon lu tuddu la te yoonu yoré yoonu mo lay tuddu moy yoon yalla kon ko yalla waxe ci benen ayat qul hadhihi sabili ad'u ila allahi ala basirati ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikeen kon yoonu mo lay tuddu moy yoonu yalla rek yéne bi mo waxe lolou dafa lay ah li nak wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu li moy sama yoon dafa ci xoti nak kon ngayen ko top hadith rawahu ibn hibban bi sahihi idan ayyuha al ikhwa bokku yu tebbi genn moy bayyi siratal mustaqim top yenen yoon yi yenen yoon yi nak nit ki dina ko top ci eppal nit ki dina ko top tamit ci gattal yu nit ki tamit dina ko top ci bu fekke ay leunt leunt mo nek ci bop bi nit ci tamit dina ko top ci ay mbir yo xamne ay banexu batte motax bu top bo kon nit ki mu na jeng lan mo waral mu jeng top ay leunt leunt subha nit ki dina jeng bayyi siratal mustaqim lan mo waral mu bayyi siratal mustaqim top shahawat ay banexu batte nit ki dina jeng bayyi siratal mustaqim yoon wujub lan motax mo bayyi siratal mustaqim def ay bakkar motax mo bayyi siratal mustaqim nit ki dina bayyi yoon wujub top wenen yoon wo xamne du yoon wujub lan motax top ay bida yo xamne yeenati bi sallallahu alayhi wasallam digle ko di jamo yalla mo xamne yeenati bi sallallahu alayhi wasallam digle ko lol tamit day duggu ci cieng kon cieng dafa yaatu dañ ne cieng ci sababu ndax sababu bu jekke rek problème mu na am ci société bi ndax moy ndaw ñi bu ñu jéggé rek problème mu na am ci société bi motax ñu jagalé ko mais jéng bari na ay xoto dina nekk ci comme ñu ko waxé banex dina nekk ci ay leunt leunt dina nekk ci def bakkar dina nekk def ay bida kon lolu moy jéng bayyi siratal mustaqim moy yoon wujub top ay ñalit yo xamné fu muy muccé yow bu baax nit ki bu tuubul légi ndaw ñi nga xamantene mom lañu wax ci onwaan bi ndaw ñoo ñi ñoo ñay jël ñen ñoy ndaw ñi comme ni ko waxe ci ndël bëñ ñoy doole société bi ñoom tamit ñoy kéno société bi ñoo ndaw ñi ñoy kéno société bi société bu baax tamit yow day dépend ci ndaw ñi ndax ndaw ñi bu ñu jëngé rek mën nañ influencé société bi ba société dafa jëng waxuma sax société bi xeet mi lay wax baaxu ndaw ñi dafa lëkkale ko ak baaxu xeet bi kon loolu dafa nekk règle boo xam ne règle bu généralisé la kon ñu war a jox yitte ndaw yi yitte bu rëy ndax ku yàq tamit moom ci ndaw yi lay ñëw koo xam ne dafa bëgg yàq ci ndaw yi lay jaar pour yàq kon nag kii defar tamit war nga xool ndaw ñi pour mu jéem a concentré wu ci ñoom ba def ci ñoom liggéey bu mag ndax seen baax day def jéerit ci société bi waxuma la ci société bi rek la mais ci xeet yëpp kon ndaw ñi ñu am solo lañ ndaw yi mi ngi mel ni ci xeet yi xol ci yaram xol bu baaxee ci yaram yaram bi yëpp koy baax waaye xol bu yàqoo ci yaram tamit yaram wi yëpp day yàq kon ndaw am na solo ndax ñëpp xam nañ ne xol ni mu mel ci doomu aadama xol bu baaxee comme yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu ko waxee ab fuux mi ngi ci nit ki fuuxoo bu baaxee lépp koy baax waaye bu bonee nag lépp koy bon waaye lan mooy xol kon ndaw yi ci société bi mi ngi mel ni xol bi nga xamante ne mi ngi yëngu di dund kon lu am solo la ñu bàyyi xel ndaw ñi bu baax yéen bu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci hadith ne juróom-ñaar ñi yàlla subhanahu wa taala da leen di kiir da leen di jox keppaar yow ma qiyaama
fi nga xamantene képpaar du am lu dul képpaar moom yàlla subhanahu wa taala. Tudd na ci am njiit nga xamantene dafa maandu, tudd na ci tamit ak ndaw bu nga xamantene dafa sosu ci jaamu yàlla. Kon ndaw am na solo, ndaw bi nga xamantene dafa sosu ci jaamu yàlla, kooku yowmal qiyam yàlla da koy jox képpaar. Te yowmal qiyam ñëpp xam nañ ne képpaar amul lu dul képpaaru yàlla subhanahu wa taala. Kon ndaw bi nga xamantene dafa sosu ci jaamu yàlla, kon ndaw am na solo. Ndaw bul ne ah man kat xale laa, naa bàyyi ba ba dem ba ci kanam, mun naa foo ba ci kanam, boo fooyee ba ci kanam ba xaw a nekk mag soo ko tur yéetee. Ndaw dafa am solo, comme ni nga xamantene ni nga nekkee ndaw société bi soxla na la, cheytaane soxla la, ñëpp soxla la. Foofu tamit nga war a nga xamee ne yàlla tamit soxla na la, nga war a jox sa bopp yàlla subhanahu wa taala. Xarit bi continué ne ab góor bi nga xamantene tamit ci juróom-ñaar yi nga xamantene yàlla da leen di teral yowmal qiyam, góor bi nga xamantene tamit xol bi dafa takkoo jàkkaar ak ñaari nit bi nga xamantene dañoo bëggante ci yàlla. Ci yàlla la ñuy tasee, yàlla moo leen di boole, ñu ñuy taxaliko tamit ci yàlla la ñuy taxaliko. Ak nit ki nga xamantene dafa saraxe ñaw bi dakoy si juróom-ñaar yooyu bi nga xamantene yàlla subhanahu wa taala da leen di jox képpaar yowmal qiyama, bu ne ñaari nit yi nga xamantene dañoo bëggante ci yàlla. Bëggante ci yàlla tamit lu am solo la, ñun ñu nañ ko bàyyi xel. Booy bëgg nit na nga ko bëgg ngir yàlla, booy bàyyi nit na nga ko bàyyi ngir yàlla. Du alal, du jaax, du personnalité, du nguur, du leneen, mais da ngeen bëggante ci yàlla. Boo ngeen di taqalikoo tamit ngeen taqaliko ci yàlla ak nit koo xamante ne dafa saraxe. Ba mu saraxee dafa nëbb, maanaam loxo bi nga xamante ne da doon joxe bu loxo ndijoor bi du xam leneen, beneen daf ko nëbb ba loxo càmmoñ bi du xam sax lu mu joxe. Maanaam day nëbb saraxam, du ngistal ci saraxam. Ak góor gi nga xamante ne dafa wéet moom kese tuddu yàlla, ba mu tuddee yàlla xolam daal di fees, mu daal di jooy. Kon juróom-ñaar ñii yàlla subhanahu wa taala da leen di keppaaral yowmal qiyam. Te yowmal qiyam ñëpp xam nañ ne keppaaru yàlla moo fay jëriñ. Kon na shabaab yi ndaw yi xam lan mooy sosoo ci jaamu yàlla. Âge yi nga toll, at yi nga toll, am kàttan, ni la leneen soxlaa tamit noonu la la yàlla subhanahu wa taala soxlaa. Kon ndaw yi nañu jaamu yàlla, xër ci jox ko seen temps, jox ko lépp pour yowmal qiyam yàlla keral leen ci keppaar goo xam ne keneen keppaar du am lu keppaaru yàlla subhanahu wa taala. Kon mu mel ni wax nañ lan mooy njub ak lan mooy yoon bu jub, lan mooy jeng ak jeng lan lay ñëwee. Gannaaw loolu mun dañuy tudd mbir yi nga xamante ne ñoo ëpp ñooy waral nit ki di jeng. Ñu ëpp ci mbir yi nga xamante ne ñooy waral nit ki di jeng, mbir yi bëri na pour tënk ko ci ab conférence dina jafe. Waaye dañuy tudd rek liñ jot a dajale ci téere yi. Te yaakaar nañ ne yii ñoo gën a fës yoo xam ne ñooy influencé shabaab yi wala jeunesse yi ba nga xamante ne dañuy bàyyi yoon bu jub, yoon bi nga xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la gërëm, yoon bi nga xamante ne sahaaba yi moom la gërëm ak ñu topp ci ñoom, ñu topp ci ñoom ba càllale bi ñëw ba ci jamono bi mu nekk. Kon lu ëpp ci nga xamante ne mooy tax ndaw yi bàyyi yoon wu jub, te wax na yoon wu jub mooy yoon wu lay jëmale àjjana. Lu ci ëpp borom xam-xam yi tudd nañ ne gàddaay alquran.
gaday alcorane bokku na ci li nga xamantene day tax ndaw yi dali bayyi yoon YouTube bayyi alcorane lan nga baye alcorane mën na am nga baye ko bayiko jang wala bayyi deglu alcorane wala alcorane bu la diglé do ko def alcorane bu la téré do ko def wala sax bo fémaré ñu né mën nga fa jitt alcorane nga né a dédé man gëmuma alcorane yoy yëpp day waral jeng kon bokku na ci ñu upp li nga xamantene ñoy tax shabab yi wala jeune yi bay yoon yu gaday alcorane motax ibnu qayyim bu ngoy wax dafa la nan anwa'ul hajri faso gaday alcorane mu ne bokku na ci gaday ba ñu déglu alcorane yow ilé nga déglu alcorane mais yow yeneen ngay déglu musique bi fecc bi ay waxu tiaxal wala bok setan yi nga xamantene awolu la jëriñ bo moytu sax day yaq sa pass pass wala bo moytu sax loolu mo lay tourner ba yobul ci benen yoon bo xam li ñuy déglu la wala mo xam li ñuy setan la kon ñi ngi ñaax suñu bop di ñaax ndaw ñi ñi bari ñi ñuy déglu alcorane ndax alcorane da leen di fatali yalla ñu remplacer ko déglu leneen mi ngi bari léegi foo dugg ci rajo yeeg télé yeeg oto yeeg lépp musique wala ay wax yoo xam ne amul benn njëriñ dañuy jéem a yàq xelu jeune yi ba nga xamante ne dañ leen di soppi di leen di ñëw ci yeneen wa ibnu qayyim mu ne hajru samaahi wal isra'u ilayhi gaddaay déglu alquran gaddaay jàng alquran hajru tilawati yooyu bokk na ci gàddaay alquran bokk na ci mu ne gàddaay bañ a jëfee alquran alquran ne la lii dagan na nga ne ah déedéet lii daal dagan na alquran ne la lii arab na nga ne déedéet lii arab la wala sax même bu fekkee sax day jàng alquran waaye gëmul alquran da koy jàng rek di ci làmmiñ bi nii bu xëyee jàng alquran mu ngi ko dem mais lu alquran di waxe du ko jëfee lu alquran di tere du ko bàyyi du ko alquran di digal du ko def gëmul alquran te yàlla subhanahu wa taala moo ne inna haha alquran yahdi li lati hiya aqwa alquran bi mooy jublee nit ci li nga xamantene mooy yoon bu jub yow nga bàyyi ko déglu woo ko doo ko teg sa kër doo ko seetaan sa télévision yow yeneen nga ko remplacé ay mbidi ak ay waxu caaxaan ak yeneen ak yeneen kon lii bokk na ci nga xamantene yooy daa di détourné jeune yi ba nga xamantene dañuy dem ci yeneen yoon bokk na ci gàddaay alquran gàddaay settantal alquran ak gën ko jéem a comprendre alquran yooyu bokk na ci hajru alquran bokk na ci tamit bañ a fajoo alquran parce que yàlla moo ne woon nazzilu min alquran ma huwa shifaa'u wa rahmatun lil mu'minin kon alquran nit da ciy faju waaye boo ko ne ah lii dal na ma tee ngaa muslu wala defal lii jàngal askaar yi est ce que yaa ngi sàmmonte wér bi ñuy def suba ak boor moom yooyu yitteli ko moom yeneen moo ko yitteli da jël lii takk da jël lii xëppoo jël lii def lii di def ay bidaa yoo xam ne du ko jëriñ dara te alquran ak faja ngi ci bu mu démb suñu docteur bi ñu ko waxtaane loolu ci accee faj ak faju alquran nit da ciy faju yàlla subhanahu wa taala wàccee na ci alquran lu nit mën a fajoo boo xëyee yow ndaw na nga def say wér di ngay def ci suba ngoon si tamit nga def ko noonu balaa ngaa tëb tamit nga sàmmoo ak noonu di wér yàlla subhanahu wa taala di ne la musal ci lu baar yi nga xamante ne waswasatu wala was bu ja seytaane koo koy jiix jaaxee xolu jàng kon waaw jàng musuwaay yi comme qul huwa allahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbil nas ak fatiha yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne dañ koy musloo kon jeune yi nañ xam ne alquran li nit di ci musloo bëri na kon la bañ a jàpp rek ne tant que joxu ko ñu mu takk wala tant que joxuñu ko mu naan moom feebar bii dal ko du wér wala boog du mun aar boppam tant que demul ci diw sàngam mu bind wala tant que demul ci diw sàngam mu joxu mu takk dama am benn xarit bu ñëw jógee France ñëw ñëw man daal sama liggéey bi ñëw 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 ma ne ko ah fa yaa ngi góorgóorlu
di respecté waxtu juroom yi yaa ngi dem ay mission tool mu ne ko laa wax ba yooyu yeneen ñu def ma ba jàngal alquran balaa nga boo xëyee jumbu fajar yéen jàng mu amul mu ne bismillah yi jàng falaq innaasi fatiha ayatul kursi balaa ngay tudd laay sa yaram ma wax a wax wax ba pare mu ne ma am waa amul lu ñuy takk wala lu ñuy sangoo ma ne ko ah man de li ñuy takk li ñuy sangoo bu xaw lii daal laa xam ne moom ah man de moom laay def te maa ngi sant yàlla kon dama dem ba ci xelu jeune yi de tant takkoo wala kii woo rek yow li la dal doo ko mën a dindi te loolu problème la loolu problème la ndax société bi am na ñoo xam ne dañuy def promotion loolu boo seetee yenn tool yi sax ci biir société bi dañuy war cee dañuy wasaare njëbal ne tant que nit ki moom lii defu ko du mën a am dara tant que nit ki deful lii tant que taxul lii tant que def mel ni nit ki daal moom cekkeen ci àdduna wala yooyu siiba ci àdduna wala lu bëgg am ci àdduna rek foog mu dellu ci loolu bu loolu nekk li nga xamante ne dafa wér nii koosee sa baati daal sàmmoo julli sàmmoo julli gannaaw sàmmoo julli jàng alquran comme ni ko Ibnu Qayyim rahmatullahi alayhi waxee ba ca gàddaay alquran ndax bokk na ci luñ tax jëli yi di jéll di dem ci yeneen yoon woo xam ne du yoon wu yàlla digle mooy gàddaay alquran te gàddaay alquran nekkul rek comme nu ñu ko waxee dañ ko jàng wala dañ ko ci déedéet gàddaay alquran mi ngi ci dañ ko jàng ci la bokk boobu gën a néew dañ ko buddu dañ ci faju bañ a jéem a comprendre alquran lu mu lay wax alquran bu leenee lii mu dagan la nga ne ah lii de ah lii de moom mënu ma ko bàyyi ah lii mu tere lii muy tere la lii lu aram la ah waaw yooyu de moom day lii de mënu ma ko bàyyi naa bàyyi ko ci kenn tey jàng alquran rek na yam si naam nañ bi rek waaye boo xoolee ci biiram bi gëmul alquran kon lii mooy sabab bu njëkk wala cause bu njëkk bi nga xamante ne tu la influencé ndaw yi ba nga xamante ne dañuy bàyyi siratal mustaqim mooy gàddaay alquran bokk na ci yii tax kon yi tax ndaw yi bàyyi siratal mustaqim yoon yi nga xamante ne yonent bi moom la gërëm moom la fi bàyyi sahaaba yi nekk ci saafu saalex nekk ci ñu gën ci xeet yi nekk ci mag yi baax yi nekk ci mu bàyyi yoon woowu bu ko jël fent yoonu boppam te yoon woowu nekkul yoon wu baax bokk na ci liy waral loolu sori sunna yonent bi salallahu alayhi wa sallam sunna yonent bi nit ki bu koy sori moo xam ndaw la moo xam ku mag la bokk na ci li nga xamante ne day tax nit ci jeng ci yoon wu jub daa di topp beneen yoon bi nga xamante ne yàlla gërëmu ko yonent bi gërëmu ko ndax yonent bi salallahu alayhi wa sallam dafa ne wa inna hada siratu mustaqim wax nañ yoonu yàlla yoonu yonent bi mooy yoonu yàlla subhanahu wa taala kon ndaw yi gàddaay bi ñuy gàddaay sunna yonent bi salallahu alayhi wa sallam bokk na ci li nga xamante ne day tax daa di bàyyi yoon wu jub daa di topp beneen yoon moo tax yàlla subhanahu wa taala ne wa man yushaqiqi ar-rasula min baadi ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin ki nga xamante ne dafa wuuteeg yonent bi gannaaw da ko njub leeree mu topp beneen yoon bi nga xamante ne di yoonu ñu gëm ñi yoon ñu gëm ñi mooy yan mooy siraat al mustaqim comme yàlla mu ko waxee ihdina siraat al mustaqim siraat alladina an'amta alayhim njub ci buu julli day naan yàlla jubal ma naa nga ñan nga jindi ma ci yoon wu jub yoon yi nga xamante ne xéewale nga ko ñu baax ñi jullit yi yoon du yoonu lëru nii du yoonu nasaani yoon yi nga xamante ne xéewale nga ko ñu baax ñi xéewale nga ko sahaaba yi xéewale nga ko borom xam-xam yi xéewale nga ko ak ñëpp ñu topp ci yoonu yonent bi salallahu alayhi wa sallam kon képp ki nga xamante dana toppul yoon ñu gëm ñi moom na def attention ndax mi ngi topp mi ngi jéng jéng na ci yoonu siratal mustaqim te comme ñu leen ko waxee siratal mustaqim moom mooy yoon ñu jub dafa jub kocc waaye yeneen ñali ci moom boo ko toppee boo moytuwul boo tuubu rek boo moytuwul fu ñëw mujj lu baax kon
ci ko
ولم تجدوا ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو وصف خلقي أو خلقي دون سنة جهة محدثين سنة أصول الأصول أعتد مولاً تسارة مولا نبول جمتحنا في النبي صلى الله عليه وسلم من قول جواح ولا جرس ولا يوخم لديك قدس ci tawayam wo ci dara wala li nga xamé do yëneñ ci bu gën ko def bayiko wala yëneñ ci bu ñu bayyi do ñu ay sunu la ci inda ko ñu wala ñu ma udi ala ko sama min qawl aw sala aw taqrir aw hayy aw tarkin do yëp sunu la ci usul yi ni do ñu ñu bayyi bayiko ñu ci bu ñu bayyi bayiko lool sunu la bu ñu dé ah Il y a un peu de temps. Ci lak dafa wuté ñi ñi wala ko bay xel ñu bari la ku ñe sunu la ala sunu la manam boko defé ah yéne sallallahu alayhi wasallam dara bay ci ci da mu ko wat nga dem du wax ci ci ñu wuté la sunu la yéne dara dara bay ci ci ko ñu wuté da ak sunu la ñu ko sallallahu alayhi wasallam kon mbokk yi ngeen xamni sunu la te momit dafa nekk source comme no alcorane nekk Jesus ndax ñoom ñëpp ci yàlla la jóge ndax yàlla moo doon yoon ci bi wama yantiqu ani lhawa in huwa illa wahyu yuha kon alquran lu muy jógee ci yàlla sunna tamit noonu lay jógee ci yàlla ci côté source bi min xaytu lmasdar ci source bi alquran ak sunna ñoom ñoo yem doo wax ne ah déedéet li alquran ko ci sunna déedéet mais ci côté ñoom ñaar fi ñuy jógee comme ku ko borom xam-xam yi waxee ñoo yem daraja doo wax tax bi alquran laa jiital wala sunna laa jiital ñoom ci côté d'origine bu ñu jóge ñoom ñoo yem kon le chabat bi def attention bu baax ci bàyyi sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax day waral li nga xamante ne mooy sabab yi daa di jend bàyyi sirat al mustaqim te wax ne sirat al mustaqim boo ko bàyyee kat yow jend la te boo jengee kat ragal nañ ci yow nga dugg koo xam ne waroo fa dugg kon lii ñu dégg ci sunna yonente bi waajur yi fu toog ndax chabab yi mën nañ wax bari ñu dégg lool waaye waajur yi fu toog ak kilifa yi fu toog war nañ yar seen doom yi ci dugg sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng alquran ndax kat bàyyi sunna yonente bi bàyyi alquran sababu lul halaal wa dalaal day tax nit ki alku nit ki daa di réer te day tax tamit nit ki daa di jéng yoonu jub walaiyaadu billahi inca allah walaiyaadu billahi yàlla na ci yàlla musal bokk na ci mbokk yi comme li ñu wax ne bàyyi si naas yonente bi moo tax imam malik rahimahullah dafa ne xeet yi lan yusliha axiruha min umma illa ma aslaha awaluha li nga xamante ne moo defar xeet bi li njëkk li mu ci mu defar lu mukk lu dul li nga xamante ne moo njëkk defar xeet bi xeet bi lan yusliha axiruha min umma illa ma aslaha awaluha xeet bi jàpp yàq yi fi nekk duñ ko defar mukk mukk lu dul delal ñu ci ñu jiitu lan moom jiitu li defar umma bi mooy téye alquran téye sunna kon soo buggee ñëw tey bëgg ne xeet bi bëgg naa ko defar waaye bëgg nga defar xeet bi ban solution bëgg naa ko defar mais ci ay théorie yoo xam ne feneen nga ko jëlee moo xam ci dëkk tubaab bi nga ko jëlee wala sax ci réew mi nga ko jëlee ay théorie yoo xam ne teguwul fenn ci diine nga yaakaar ne loolu kat moo mën a defar société bi ndax gis naa dem benn jetaay wala conférence ñuy wax ci yàqu-yàqu yi am société
ko ko bu yaqku na jëm yi xamatu ñu baax ñu bari respecté ñu julli ñi ñi respecté ñu seen waaji waajur moy gi bari na violence bu bari na crime yi bari na moy yalla bi bari na ak ko mo yalla ñu mo ci tek waye waaji bu ñëw di jox solution ko fa ne rew mi li kay defal le mustahil du xaris ay tukki moy yaakaar lool moy defal lool lool bu ko defal lool lool problème la day da bari sunna fi rew ci sallallahu alaihi wasallam de ni ngeen julé ñeen ci rak bi ngeen julé wax ci ci julé wax ci julé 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 ne ci julé ko ci sunna ak jota yi ngeen julé ak yeneen ko ko bu nekké borom ko ko mu ngeen ci ray ak ci alquran ne ni day tek ko juro wax ci mais yeneen ci taaji ko ni ngeen ci ray ak ni ngeen wu xoré ni ngeen xajé mak ni ngeen defé nga julé sunna ne ci ben parti ni ah ni mom ni mom yaakaaru ko mu ko lolu lolu def lo xamné moy moy gëm alquran wala gëm sunna ko ci ka ben parti baye ben parti alquran mom da ngay jël ñepp rek sunna tamit nga nga jël ñepp kon bu ñu bëggé suñu société bi problème ñu fi am ci ñu fi am lañu jël ci alquran jël ci sunna borom bi sallallahu alayhi wa sallam bokku na ci nga xamantene moy problème ñi nga xamantene moy tax shabab yi jeng shabab yi dañuy xéet borom xam xam yi da ngay gis ne borom xam xam taxaw di wax fi ñu ab téere ñu la day jàngale téere bu ci jàkk sàngam ah am na dar ko fii day fi ñu ne ah tax yéen yéen ah yooyu daal borom xam xam yooyu ñooñu ay atté la dañ ci jàngale di dafa dagan di dafa aram loolu moom ñëpp xam nañ ko yooyu moom ñëpp xam nañ ko wala jigéen bi dafa nekk ci règle jigéen bi dafa nekk ci jur jigéen bi day jur jigéen bi day def lee yooyu moom comme ni koy waxee akamul xay bi wan ni faas olama yi ñun yooyu ñun yeneen lañ ci nga xamante ne nit ñi dañ ciy xalaat jéema indi sa solution boo xee mooy ka borom xam-xam bi nga xamante ne yàlla yoo dugg dalaa faram def rek moo tax ñuy wax donc loolu bokk na ci nga xamante ne dañ dugal sabaar yi ci ay mbir yoo xam ne dina leen taxalee ak yoonu yoonu jub sabaar yi mooy ndaw yi ndaw yi loolu dina bokk ci li nga xamante ne da leen di taxale bokk na ci tamit ànd ndaw yu bon di nga gis koo xam ne macha allah ku baax la ñu ngi def topp ci loolu bu baax ay waaju doom ñaar nañ ko yor bu baax école duñ ko du la baax la mais xale ci ñuy àndal ñoo koy yàq ñoo koy détourné moo xam ci école ba la moo xam sa koñ ba la moo xam feneen feneen la kon na ngeen xool ñi ngay àndal moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne almaru ala dini xalilihi falyanbur ahadukum man yuxaalif nit ki kat day jël wala boog day nekk ci diine xaritam kon boog na xool ci ñuy àndal ah bu ku nekk rek ku ñu mën a xëddëgë dëgg mën a kii sama xarit la déedé da ngay tànn ay xarit yi nga xamante ne bu lu baax jotee ñu xiiroo ci bu lu bon jotee dañ la naan ah lii kat lu bon la baaxul moo tax Cheikh Bakr Abou Zayd rahimahullah danoon wax xarit yi ñett la xarit boo xam ne moom intérêt moo tax mu topp la ak xarit boo xam ne lu neex rek moo tax mu topp la ak xarit boo xam ne njëriñ moo tax mu topp la ñaar yooyu nag xaritu intérêt ak xaritu bànneex sa dir ko man fa atin wa sa dir ko laf fa mu noonu ñoom seen ànd noor day jeex bu yàgg dara bu fekkee intérêt bu nekk dugg wala bu nekkee bànneex boobu nekk dugg waaye xaritu man fa ànd ak kooku sa du saa yoo tafetee rek da ngay dollante ay fëleur dollante ay jikko dollante ay teraanga toujours boo leen tase day mën ni musoo leen tase moo tax wooy kat bi ne ani mar i laa tasal wa sal an xarinihi fa inna alxarina bul muqaarani yaqtadi nit bul laajte xoolal ki muy àndal rek parce que lu gën a bëri rek ki muy àndal jikko lay jël bokk na ci nga xamante ne noo tax ba sabab yi jeng suñu jamono bi wasaailul ihlaam yi mooy média yi wala ba réseau sociaux yi moo xam internet la moo xam yeneen ak yeneen ak ni ñu ubbeekoo ci àdduna bi da ngay gis sabab yu bëri wala ndaw yu bëri
la bañ xéet borom xam xam yi ndax borom xam xam yi kat
Damn.